ci xasida yi rek ci xasida yi rek Seydina Muhammad bindam ba sell Seydina Muhammad bindam ba sell tiram yaa jot na sampal borom ba ko mool bi cuune te kaaya aasi Seydina Muhammad bindam ba sell tiram ba ko mool Seydina Muhammad bindam ba sell tiram yaa jot na sampal borom ba ko mool bi cuune te kaaya aasi Seydina Muhammad tiram ba ko mool kunuur ko silam ko moo xay tabaaraka fii kenn du fi mel ni aasi Seydina Muhammad gudul ba ni sell waaju ko sell cay kaa Seydina Muhammad def la ab duuñ ba tax nga ne cam fa aasim Seydina Muhammad réew la fa tax na gaañi dox di fangak di fang ba mel ni mbaani tugal fa aasim Seydina Muhammad wóol ba ne koŋ te yaramam du laay weñ si wóol ba ne lambaxit ak jëm na aasim Seydina Muhammad de saf ku mbeliiti soo bañ ruute sooful ñeen taxasab nooy taxawaay aasim Seydina Muhammad wetam dafa njandi biram saw na xaar lu sol noojul la xam lex waaj fa aasim Seydina Muhammad ndikama ni xiit digal tama lan ko moolal te dox ga dafa ñëw te bar fa aasim Seydina Muhammad su mas naa kàngara su mas naa kàngara yow nga ne ko nga tay say su ma ñaa may mel xat di mel xat fa aasim demal yàllaam ak jaay yàllaam demal yàllaam ak jaay yàllaam yaa si jubbi waale du ma aasim Seydina Muhammad su defoon wate maa la jox sama kaatu xol bi ndaw say candidat lii la aasim Seydina Muhammad yow yaa ma jaral war fal naaw borom albiyan yi sànni ma Bamba yaa aasim te xool naa yal na Sëriñ Tuubaa naa defar suñuy bir baate noonu baana wax bala bi Muusa ànd ak Sëriñ Tuubaa tàggoo ak Muusa